te li gën a kii man mooy jawartu boobu Sëñ Tuubaa wax xasida gi bi mu koy bind néeg biñ naan néeg yàlla ci la ko bindee te Sëñ Tuubaa njaaram amoon na ñetti kër kër yàlla ak këram ak kër yent bi këram maanaam mbooleem ku ñëw rek fa nga dugg amul xaj amul seen kër yent bi xej yi ñoo fay dugg ay sëñ am solo jaxate ak ñooñu nga xam ne ay xej lañ kër yàlla nag kenn ku yàlla sàkk ku fa mës a dugg amul déedéet amul boroomam rek dafay ñëw waaw kon Sëñ Tuubaa luñ ko jiñ moom xam nga loolu dafa kii man beneen bi gis na Sëñ Mamour ñun dafa am yoo xam ne dañ koy woyafal te dañ koy faral di dégg mais woyaful maanaam xaaral ma laaj ko sama borom loolu kañ nga mës a dégg mu koy wax xaaral ma laaj ko sama borom loolu mos am yéen sax da daan toog ba maanaam ba nu ba wax yu ñëw yéen bi mosoo am information waaye yéen bi du caaxaan de moom day bëgg a dara dugg dara xam dara dugg ci néeg di gisee ak Jibril mbaa muy gisee ak yàlla déedéet Sëñ Tuubaa lañu mës a déggee ci loolu mos sa ñaar ndax Sëñ Fallu am na bis Sëñ Fallu indil ko fanweeri kaamil ak ñett boo xam ne ci moom la bind moom nga xam ne 33e kaamil bi bu ko Sëñ Fallu bindee da koo indi sëñ mag bi Sëñ Tuubaa daal da koy xool daan na ko Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne kaamil bi de na ko suñu borom bindee ci Lawhul Mahfuuz noonu nga ko bindee daan na ko ëpp pour yéesul man na sëkk daan na ko waaye damaa bëggoon nga bindal sa borom benn waaye léegi yàlla moom fu mu ne ak kan la bañ koy bindal kaamil ak buñ ko bindalee fan lañ ko koy joxee Sëñ Fall daan na ko moom day yow de soo ko bëggee doo ko fay waaye moom soo ko bëggee damay fay Sëñ Fall daan na ko waa demal bind boo ñëwee dana ko wax mu dem bind ba noppi bi mu demee ba ñëw nag lii ma la si Alaaji Mbàkke moo ko indi ci garabu Tuubaa bi mu demee ba ñëw nag nee na Sëñ Fall daan na ko xaaral ma laaj ko saa borom nee na mu dugg ci bi daal di gën a na ko suñu borom nee na ana loo koy jëndee nee na mu ne ko li ma koy jëndee mooy képp ku dégg saw tur mooy Cheikhul Khadim ba àdduna tukki bég ci dégg gi képp maanaam yaram ramal na safara daan na ko loolu laay jaayee kaamil bi tey boobu kaamil waaw Sëñ Fall daan na ko loolu laay jaayee kaamil bi kon loolu tënk la woon rek waaye néeg boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa fa la bindee jaawartu moo tax mu ne jaawartu laaha bi kitaabihi ilaa duxulil jannata moo tax Sëñ Tuubaa Sëñ Sam day wax naan jaawartu mooy xaatimatul maqaaf maanaam dox bi suñu borom Sëñ Tuubaa doon dox jëm ci boromam nee na ci jaawartu la jeexee moo tax Sëñ Tuubaa bi mu dee jaawartu dañaa teg ahbabtu xasida koo xam dañ ko miin waaye xasida ko garaaw a ngi noonu fukki bayit ak ñaar la Sëñ Tuubaa nee na bi ma eggee ci sa borom jiggi ji egg boo xam ne dootu ma ko weesu ca la ma ne Ahmadou ana loo bëgg yow Ahmadou Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko ahbabtu rabbal alamin maal amini wal amin wan xaada zikruhul amin li kalkali wa jasadi Sëñ Tuubaa daan ne suñu borom jël jëmmam may ma ndax nee na ma kenn mosu fee ñëw egsi fii nga egsi ma ne ko ana loo bëgg te waxuma ay dara wax ci maqaama waaye ana loo bëgg mu ne ko ahbabtu rabbal alamin yow yàlla yow laa bëgg bëgguma dara waaye nag bëgg gi damaa am kóllëre moo tax maal amini wal amin ndax yéen salam moo ma fi indi woon moo tax kóllëre gi dama koy sàmm waaye nag Jibril tamit moo daa ñëw di ak dem moo tax dama koy bàyyi xel moo tax maal amini wal amin waaye nag bàyyi mu ba tey wan xaada zikruhul amin alxuraan itam moom nga ma joxoon muy sama ndàmpaay muy sama yóbbul dama koy topp waaye nag bëgg googu mën a bëgg yow yàlla bëggaale ko yenti ak Jibril bëggaale ko alxuraan ak di ko fonk daan nag li kali wa jasadi sama jëmm ak ci sama ruu bëgg gu wér laa la bëgg kon dimension boobu la Sëñ Tuubaa egg te kenn mosu fa egg moo tax yàlla mu wax ne yàlla nee na man la gën a bëgg ci mboolem mbindeef yi yéen wax nee na man la gën a bëgg ci mboolem mbindeef yi mboolem mbindeef yi suñu borom texel def nañ ni man lañ gën a bëgg ci ku dul man tegal sa loxo ñëw waaw danaa ñëw damay daaneel xajab laa bëgg a daaneel ndax xam nga xajab kawtéef mooy loo xam ne maanaam day yéem adduna dafa ne baa doo xajab boo xoolee 75 lay jàpp 75 mooy dund Sëñ Tuubaa ndax daa waxoon ne lëxum laa war a dund waaye lëkkum lay dund ndax jël na ci atam jox Sëñ Daa war a fandoo Sëñ Tuubaa nag nañ ko bàyyi xel bu la joxee benn at day wecc ay at yu bare ndax moom benn atam du at yii da koy ful waaw da koy ful waaye wàññi na ci fukki at ak juróom séddale ko ñenn ci mag ñi Sëñ Daam ci la bokk ndax newoon na ko doñ suul nga waaye li gën a kéemaan mooy ajab boobu di 75 maanaam Sëñ Tuubaa dafa wax ni li kulli abdin min al qur'ani suratuhu waaye wa surati min kitabillahi tanzili daan ne bépp jàmm bu yàlla bind am nga aw saar ci alxuraan waaye man sama saar man Sëñ Tuubaa moo suratu tanzil moo suratu zumar te li gën a kéemaan mooy Sëñ Tuubaa saa bu bindee suratu zumar ci Taysir wala yenn xas da ngay dégg da koy riimale dundam bee xaqi daawuda wa xaqi zumari safi wa karim yaa karim wa amuri maanaam ci barkeeb daawuda ak barkeeb suratu Muhammad yow suñu borom na nga sellal sama dund kon loolu mooy tekki ne Sëñ Tuubaa ajab la ndax baa doon ajab dundam gépp moo tax moo jóobatal li ku li kaw ni mooy tekkale Sëñ Tuubaa doon gum doon kiimaan